waaw jërë ngeen jëf ñoo ngi dellu di siyaarewaat di feddliwaat sunu kóolute ak sunu kóolute ak sunu njëbbal ak sunu yaakaar ak sunu pas-pas ci Serigne Touba ci lañ fas yéene dund li nu dese ci lañ fas yéene faatu duñu wax luñ gëmul duñu wax luñ xamul li ñuy wax dañ koy gëm personnellement ku ñu ci xam tey bu subaa boo ñu gisee ca ñuy gis ku ñu ci xam ren boo ñu gisee déwén ci ñuy gis ku ñu ci xamoon démb te boo ñu gisee tey ci la nekk ki ñu xamoon daaw boo ñu gisee ren ci la ñuy nekk man du ma wax mukk lu ma gëmul te lu dul Serigne Touba gëmmal la yaakaaruma la waaye nag ñëpp laa bëgg ngir kane ay jullit lañ ci digali suñ borom yi tabaaraka wa taala mel na ne campagne bii de yi li mu xeeñ mi ngi wane lu bari lu nit ñu doon xumtoo ci gannaaw te yàgg naa ko wax waaye loola duma ci jaar tey nan yónni rek fekke bu ñu yónnee fekke lépp des na ko gis muy dépp karawaan bi nga xam ne du ma jaar ci seeni tur waaye turi ki wax moom danaa ci jaar ñëw nañ ci xalifa général des mourides xalifa général des mourides mooy kan Cheikh Sidil Mokhtar yàlla na fi yàgg te wér lu dul diine ñoru ko lu dul l'islam ñoru ko lu dul jàmm ñoru ko te mooy président de la république du Sénégal moom sëñ Sidi Mokhtar mooy xalifa général de l'islam jëpp mooy xalifa général des mourides ñetti cër yi yëpp sëñ Sidi Mokhtar yor na ko te lenn lu ci ne dama koy tekki waxee wu ma bakkan na ngeen déglu bu baax li ma leen jox président de la république bi mu doon Sénégal lan moo koy doxal liggéey mas ngeen a gis benn yoon ci jamono jii ñu nekk ndaw lu ñu woo jox la liggéey gisuloo ko ndaw yi looloo tax ñu jël gaal yi di ko bëtt daw di génn bitim réew moo tax ñu nekk ay agresseur topp ci alal nit ñi di leen nangu far force moo tax Serigne Sidi Mokhtar mooy toog fa mu toog amul policier amul gendarme amul dara lu dul taalibe yoo xam si seeni xol nangu nañ jublu yàlla mu ànd ak ñoom jëm ci Sëñ Tuubaa ngir xam liñ ko dénk mooy lan toog fa mu toog dénk ñëpp wax ne nañ dellu ci tool yi murid yi dégg ndigal yëpp foofu waay mën a nekk keroog pas-pas boobee moom nga jël téye ànd ak loola dem wiyee ndigal loolu ku dul président de la république mënoo ko te moom mooy président de la république de la république kon sëñ Sidi Mokhtar li président de la république waroon a taxaw yor kaaraange yori policier yor lépp te lépp loo xam ne yaa ngi ko gis ci catastrophe mu descend ñëpp ci suuf ñu topp di dóor di taal ay lacrymogène moom fu mu toog fa mu toog daan ne acca dellu leen ci kër yi te dellu lu dul jàmm du fi am ñëpp dellu lépp na selaw loolu ku jiitewul am réew yàlla jiitalu la mënoo ko kon mooy président de la république sëñ Sidi Mokhtar bi ma ciy dolli mooy gis nañ ne réew mi mësta dañ ci di digle jàmm ci bennoo ndax ci la lépp nekk la ko yàllay wan nag wanu ko keneen mu gis ay balaa ak i musiba yu nar a wàcc ci askan wi ya sëñ Touba gisoon ca Mauritanie gannaaw ba nga xamee ne julli na timis ba julli gee ba pare daal di jékki-jékki daanu ci suuf ba sëñ Mad Lamin Jóob Dagana ak sëñ Amsatu Jaxate ñoom jël ko yóbbu ko ca xayma ga ñu dem ba mel ne dafa génn àddina di bind ba fajar jot biñ noddee yàlla dogal mu jóg ñu defal ko sotala gi mu jàpp dem ci jàkk ji julli ba pare woo mag ñoo ñee ko andi woon ci xayma ga ne leen xanaa li ngeen gis biig jaaxal na leen ñu ne ko Mbàkke jaaxal romb na jaaxle mu ne leen démb de damaa gis ci kaw suuf loo xam ne boo ko nattoon ci mbindeef yi lépp moo leen ëpp doole ñu bari lool ci ay balaa ma laaj suñu borom ne ko lii mooy lan mu ne ko lii de ci sa xeet bi laa koy teg wi nga xam ne dañu laa yaakaar topp la te it jëppalewuñ la ci sa liggéey bi dara ñoom laay layale lii ngir ñu mën a am ci yow dara nee na ma gis ne natt naa seen xol yi natt loola mu diis gan ma xam ne attunu leen ko ma ne ko suñ borom waa mu ne ko ndax lii mën nga ma koo teg mu ne ko waaw mën naa la ko teg nee na ma jëlal jaam yi àddina bépp natt booba ak ñi aju ci moom ñëpp natt booba loola moo tax ba mu jullee gee ba pare mu daana ci suuf daana leen ba fii may wax yow nii jeexagul dafa wàññiku loolee nag la sëñ Sidi Mokhtar yor ma tax lu mu gis day wooteelu ne nañ jàngi kaamil nan dellu ca tool ya jàngalu kaamil ci jumaa ja woo ko digal ko ñëpp te xam ngeen ne loolu lu baax la kon kooku moo téye Sénégal waaye kooku est-ce que jotul woon ñu jox ko orma ju day ne comme moom jëriñuñ ko dara te ku yaakaar da wuti ko te ku jekk wan ko gannaaw war ko kooku jaaduwul woon tey boo toogee ci kanamam nga def na Cheikh Ibrahima Fall defoon di damm sa bët di damm say wóom néewal saw gàttal saw lamiñ loolee est-ce que gënul woon a jaadu waaye déedéet liñ gis démb gisuñu bokkut ak li ñu xam
te loolu luy togg la loolu mi ngi commencé di xeeñ ndax Moustapha Cissé Lo nee naa leen danaa tudd turam moo dem ci kanamu sëñ Sidi Muxtaar ci bi ñu ubbi campagne bi mu ànd ak premier ministre yéen Sénégal gépp jàkkaarloo ngeen yéen murid yëpp jàkkaarloo ngeen loolu te benn murid bu ci sa xol sedd amul mu sukk ay bëti wóomam lu mësta xew ci yoonu murid muy taxaw di yëkkati kàddoom ca kaw mel na ko ne ci mitin bu ngeen seetloo am na ko ne ci gannaawam jëlum loxoom teg ci mbaggam di ko avertir ndax fu mu waxee rek toj ab pénc amutub taalibe amutub yar amutub xam-xam du nit di yëkkati kàddoom ca kaw murid yëpp lu mësta am ci yoonu murid xew na fi démb yëkkati kàddoom ca kaw di jox ordre sëñ Sidi Muxtaar te ab taalibe la ko waroon mooy topp ci gannaawam sëriñam saa yu joxe ndigal mu jëfe waaye ab taalibe buy jox sëriñam ndigal mësi su ko gis ci àddina kon am na lu ñuy togg loolu mi ngi xeeñ yëkkati ordre bi ne sëñ Sidi Muxtaar tekkil sawer yi la ko wax jàpp leen YouTube yi ngeen déglu ko tekkil sawer yi la ko wax est ce que loolu méngoo na ak yoonu murid est ce que loolu la yoonu murid bu méritoo est ce que loolu mooy ak taalibe déedéet loolu du ak taalibe loolu du ak taalibe mooy dëgg loolu du ak taalibe moo ko wax sëriñ seeg ñëpp seetaan nañ ko ba loola amee mu ratatati ba xolam sedd mu daan ne ko sab taalibe kii ci sa njaboot la président moo ko tànn kon xanaa président du ci njabootam moom moo waxoon na ci njabootam la de waaye saytaane moom mi ngi noonu rek lépp looy waxtu du dëgg moo lay jëkk dugg ci saw làmmiñ juumloo la juumloo googee mu ko juumloo nag kenn mënatu koo rectifier kon wax ne ko ne ci sa njaboot la tànn kon man bokkuma ci loolu lañ bëgg a jël këppatale ko yoonu mu nit ngir bëgg a jël intérêt yi ba mu daanelee nag ba loola am kenn ñaawlu ko kenn ku ko ñaawli ci jataay bi amul waaye sëñ Sidi Muxtaar moom da ci dul boole wax la sëñ Saliou doon jëfandikoo moom lay jëfandikoo ndax daana wax ne ñii ñëw ci man di laaj réew mi sama njaboot lañ ñi ñu àndal sama njaboot lañ kon ku ma ci àndal foofu la tëdde moom sëñ Sidi Muxtaar yàlla na fi yàgg te wér waaye fekk na ambulang yi jiitu fa nag jiitu fa comme ni ngeen ko xamee am na ñooñ foo leen dégg rek ci lu xeebu lañ di dégg ba werante wi ñu fi doon def bu yëgul sax di dindi tuuma bay porte plainte ay journaliste sax ca loola la te loolee xam ngeen ne dara lu ci sëñ Tuubaa sopp amul ndax sëñ Tuubaa daa wanoon boori addina yi gannaaw am na ci ñun yëkkati nañ seen kàddu la ñu wax mooy nooyal nañ ko rafetal nañ ko jënd nañ conscience murid yépp jaay ko dugal ci seeni poche bëgg a dem nag waaye sëñ Tuubaa nekkul foofu sëñ Tuubaa ba muy liggéey politique taxul woon sëñ Tuubaa ba muy liggéey saytaane taxul woon sëñ Tuubaa ba muy liggéey yàllaa taxoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne tax mu ne kas bi tawhiidun wa matxu li nabi loolu dee leen ko delloo seen xel du ngeen sëñ Tuubaa du ngeen sëñ Tuubaa taalibe sëriñ Tuubaa ngeen bu leen di garanti mukk ci sëñ Tuubaa te nekku leen ci jub bu leen di garanti ci sëñ Tuubaa te nekku leen ci jub gis nga compagnie bu mu mën a doon muy compagnie téléphone yi benn bu ci ne bala laa mën a jëriñ da ngaa abonné ci moom ku abonné wul ci sëñ Tuubaa bu sëñ Tuubaa di jëriñ mu ne sëñ Tuubaa ñekkul fayda ba nga xam ne da ngay nekk ci la la neex te boo ko soxlaa dem làmb ko daj ko bëgg ko ci àddina kon bu ngeen garantee wax ne jël victoire bi jox leen loolee référendum bi wane woon na ci gannaaw amul woon ay ñoo xam ne si jàpp woon nañ ne ñoom ñooy Tuubaa gépp yor santu sëñ bi di lang-lang ñu jox leen ay amuloo ñu duy ba mu fees ànd ci meeting bi bàyyi daara ya bàyyi jàkka ji waxtu jumaa jot nga lank na nga woo julli ndax da ngay ànd ak kii ndax mu am ndam na ngir ne kana man maa jege diw maa jege no maa jege nii loola lu ngeen ci gis gàcce ga tasaarawul mbir mi nekkul foofu Sëriñ Tuubaa boo ko woo ci caaxaan du la fekk si da ngay ne ci la nga war a nekk koo war a ñaanal ko sët yu baax yaa ngi fi surriyatan la wax tayyibatan tujaddidu na nabiyal Mustafa tajtahidu wahab lana zurriyatan tudima alhamala sala yaa qadimu sët ya nekk ci lañ war a nekk day wallahi alhasim tey jii kenn mënu leen a tuumaal ña nekk ca la sëñ Tuubaa digle du ñu jeex duñ xaaj ba fi mu ne sëñ Tuubaa ngeen sët yu sell yu tedd te sëñ Sidi Muxtaar jiitu ci ku nekkul foofa nag leneen loo nekk sa bopp nga fa nekkal génneel sëñ Tuubaa ci sa bopp ba set ci wecc jëriñoo sëñ Tuubaa dara mënoo garanti sëñ Tuubaa dara waaye koo xam ne fu ñu la dégg saw tur ci lu ñàkk fayda fu ñu la dégg saw tur ci intérêt addina fu ñu la dégg saw tur ci saytaane fu ñu la dégg saw tur ci xaalis loolu kenn ku ne war nga ko jombale sa bopp kenn ku ne war ngaa toog contrôler sa bopp vérifier sa bopp ne man mii de duma gor jël dereeti gor di ko utiliser ci sa yaram waaye ñàkk ngor weesuwul ci ñu tegal la ndab nga war a lekkoo ba pare maanaam di wut leneen dem di wuti leneen ndab loo xam ne si moom nga war a sukk taalib yi doo fu ñu jën a jëppal nag gis nga koo ci àndal wuteeg moom sëñ Tuubaa tegu ci yoonu siraatal mustaqim day ànd ak yow di dox boo jàddee wàcc ñal wi rek mu daal di continuer moom bàyyi la fa kenn du dara ku dul taalibe doo tus loolu laa bëgg ngeen xam ko wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu